amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. loolu weesoo nag ma wax sama xalaat ci Papa Djibril Dioye Fall mii nga xam ne vraiment man incohérence bi nga xam ne gis naa ko ci discours am gis ko ci parcours am vraiment man ça me fait mal, daf ma métti te daf ma jaaxal. parce que bi muy commencé politique man bokkoon na ci nit yi nga xam ne dama jàppoon ne lu mu yàgg-yàgg dina mos a doon ci langue politique gi dara. waxuma nag mosuma ànd ak moom nag ngeen baal ma mosuma bokk ak moom gis-gis ci politique mosul am waaw mosul am waaye nag damaa jàppoon ne wax dëgg yàlla bés dana ñëw mu doon dara ci langue politique gi parce que discours bi mu yore woon ak cohérence bi nga xam ne laa jàppoon ne moom moo nekk ci moom mais ndekete c'est totalement faux. dafa incohérent ci discours incohérent ci parcours moom Papa Djibril Fall te dinaa wax bu ci nekk. gis nañ ko débat politique am yépp léegi lan la mooy affaireu sëriñ affaireu tarixa loolu rek la discours politique am argument am léegi loolu rek la ñii dañu bañ tarixa yi ñii dañu jël kuy saaga tarixa yi ñu fat ko te vraiment nag Papa Djibril incohérence boobu damaa yaakaar ne sax doo ciy bàyyi xel. yow Papa Djibril Fall ana Assane Diouf mi ngay tagg nii fi mu toll nii lan la fi waxut sëriñ fii ci dëgg dëkk bi mu fekk fi nit ñi lan. Assane Diouf mi ngay toogal di jël référence des fois ci moom naan Assane mii nangam ak nangam Assane Diouf moom amul lu mu waxul sëriñ ci digg dëkk bii amul lu mu waxul yoonu murit amul lu mu waxul beneen yoon tey yaa ngi dem jaxasoo ak moom mel ni mburoog soow nit ñi bàyyi la ci yow nga nekk fii bëgg a fàtt nit ñi ci ay discours waaw kii dafa bañ sëñ Touba dafa saaga sëñ Touba dafa xas sëñ Touba au nom de quoi. wala da nga jàpp ne nit ñi moom da nga yaakaar seen bopp yi kopp ci nekk amul kenn kuy xalaat li fi xew li fi jàlloon. yow Assane Diouf mii mos na la adressé yow Papa Djibril Fall ne la yow Papa Djibril nee na lenn rek a baax ci yow mooy saw sant nee na lenn Assane Diouf moo ko fi waxoon nee na Papa Djibril Fall mu ne lenn rek la baax le lenn rek a baax ci moom ñu ne mën a santam bi mu sant mooy Fall. yow nga bëgg a xëy ëlbateku naan ñu. Assane Diouf boobu moo gën diw parce que diw moom ma ngay xëy présidence dafa saaga sëñ Touba dafa nangam au nom de quoi incohérence bi nekk ci yow kenn mësu ko gis ci discours. beneen bi ci topp mooy parcours yow da nga taxaw fii nga ne anti système nga dalal Bougane ci plateau jàkkaarloo booba yaa ngi fa nekk comment dirais xaw ma consultant xaw ma TFM nga doon liggéey je crois que yaakaar na donc ci plateau jàkkaarloo nga jàpp Bougane mel ni ku téye sa jënu yaa booy waas ko ba mu set wecc ne ko fii nga dem dàq sa ay emploi Bougane déglu mu nga ne ko déglu ma rek fii nga dàq sa ay emploi ndax lan jaay leen doole ñu yóbbu la inspection du travail ñu gañe la nga demaat appel ñu gañe waat la te teewul dàq nga leen jaay leen doole. Bougane boobu nga xëyaat ñëw bëgg ko sang teg ko ci kanam nit ñi naan Bougane créateur d'emploi la te yow yaa ko waxoon ne moom day jaay doole ay emploi am di leen dàq indi dëj ko ci jàkkaarloo TFM waas ko ba mu mel ni yabooy donc nga ne yow anti système nga système bi fi nekkoon ni ñu doon defee politique baaxul def sa conférence de presse ne loolu tax na nga ne li la tax dugal ci politique mooy yërëm askan wi ak nii ñu yoree dëkk bi ak 1960 ba léegi ni ñu ko yoree dara baaxu ci ngay bënn say bët di jooy. man boobu laa la commencé ragal parce que man damaa jàng benn xadis boo xam ne yonent bee ko wax yonent bi nee na iza tamma fujuural abdi malaka wa aynayhi fa baka bihima matasha waaw yonent nee na nit bu kàccooram matee dëgg ñu naa mu ne yàlla daf koy moomloo ay bëtam bu tàmbalee rek commencé jooy lu muy wax day jooy waxuma ko nag yonent yàlla Muhammad ko wax wasalaam. beneen bi ci topp mooy lii ngay défendre nii Papa Djibril Fall yow jàng nga xam nga bu baax lan mooy sécurité président de la république démb wax naa ko fii ni Bougane même moom ci boppam sax xamutoon lim nekk di ko def démb bi action bi amee rek laa ko wax ni billahi moom ci boppam sax xamut gravité lim nekkoon di def parce que la sécurité du président est non négociable amul fu ñu koy négocier amul dara fu ñu koy négocier même bu fekkoon gendarmerie dafa def stratégie kese ne la doo fi dugg jël benn ne la président moo fi nekk rek def ko prétexte donte du dara def ko prétexte rek bu fekkee nit nga rek laa la wax da nga war a dëpp
bu fekkee nit nga même bu fekkoon amut dañ ko defoon prétexte rek laa la wax parce que mun nañ sukkandiku ci loolu ñoom éliminer la définitivement. moo tax ma ne leen Bougane xamut lim doon def sax démb mooy lan mënoon nañ jëfandikoo démb wax naa ko fi gendarmerie mënoon na jëfandikoo ay arme lourd ci kawam te du mujj fenn parce que xamul sax gravité lim nekkoon di def parce que la sécurité du président est non négociable jamais ou grand jamais. donc yow Papa Djibril Fall nga xam bu baax loolu jàng nga dafoo xam nga bu baax li ngay wax xam nga bu baax li xew bokk nga dem ne da ngay défendre loolu naan c'est que c'est-à-dire parce que nangam ak nangam. bul yaakaar ne papa del si waatal ci rang gi rek billaay wallaay man gis nga Bougane ak ñoom ñii ñëpp gëwuma ci kenn ne mën na relever Sonko man yow laa gëmoon ne boo jaaroon fi nga war a jaar mën nga relever ji Sonko ëllëg. parcours bi Sonko am ci politique dootul yomb nit am ko de waaye mën ngaa jaar ci yoon ba wala mën ngaa mën a am genn wàll ga loolu laa gëm mais nii ngay politique nii noobulul sëñ bi dafa ànd ak incohérence xaw ma am nga ay conseils yu la koy wax wala déet loolu dafa war a leer. alors yow bëgg a def politique te yow sa discours daal benn affaire la yow daal moom ñun sëriñ si nangam ak nangam nañ dañ sëñ Touba nañ def nii non c'est pas ça. gars yi am leen courage ngeen bàyyi li ngeen làq jël seen discours di ko làq ci ginnaaw grand boobu xalifa général yeeg sëriñ si. arrêté ngeen indi seen discours teg ko ci taabal ji fii askan wi dégg ko xool ñu saam lépp ci taabal ji discours yëpp ñu xool askan wi xool ban discours moo ko ci arrangé mu tànn saam boobu yóbbu. mais ngeen bëgg a ñëw làqu ci ginnaaw grand boobu kilifa diini waaw diw dafa wax kilifa diini gi lii dafa wax kilifa diini gi laa dafa wax kilifa diini gi non arrêté am leen courage ngeen am seen discours ñëw di ko teg sa thème de campagne loolu la man yàgg naa ko wax fii ne benn thème de campagne nga am mooy buñ ibbee campagne bi Cheikh Omar Diagne moo wax ne jumaa sëñ Touba dafa saaga sëñ Touba mu ngay xëy présidence ñii ñoo saaga sëriñ si ñoo nangam benn thème boobu moom nga am waaye na nga xam ne gars yi dinañ fatt fépp bu soobee yàlla. caaxaan baaxul Fall jaga yaram del si waatal ci rang gi ci sàppe bi ñu julli jot na